alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi commencé waxtaan woo xam ne lenn ci taalibe yi ñoo ko sàkku muy waxtaan wu jëm ci faylu aaxiru samaan waaye balaa boobu faylu bi tariqa ko jur mu tariqa tijaaniya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jox Seex Ahmad Tijaan tariqa tijaan pour mu xettelee ko jaami yàlla yi képp ku jàpp wirda tijaan yàlla dina la baal sa bakkaar yu jëkk ak yu mujj wirda wi nag lan mooy saalam mooy maarifatu billaahi mooy xam yàlla Seexu Tijaan mi borom wirda wi waxoon na ne mujj ak jamono faylu dina ñëw ci sumay taalibe waaye buy ñëw nag mbooloo yu bari ñoo cay dugg ñoo xam ne duñ bokk ci ay gox yuñ bàyyi ko te ci ndawal fanweeri at itam ci lay feeñ faylu bi feeñ ci Baay Ñas ci fanweeri atam muy la Seexu Tijaan dige woon te képp kuy Tijaan te yàlla nar laa texel da nga gëm ne faylu lu am la faylu nag li muy firi ci arab mooy bëbb mooy loo xam ne waame la woo xam ne dafay sotteeku te fa muy bàyyeekoo du fay jeex fam jëmit du fay fees loolu mooy faylu mu mel ni nag ñun jamaanu ñu bari xam yàlla jaaxal na leen wante nag xam yàlla dafa xam cosaan ndax képp ku yàlla bind lim bëggoon ci yow rek mooy nga xam ko ndax yàlla dafa wéetoo jëmmam wéetoo ay turam wéetoo ay meloom fokk nga xam kan mooy yàlla yàlla nag xam-xam bu jëm ci moom alxuraan moo ñu ko njëkk a dikkee alxuraan wax na ne lillahi al-mashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa samma wajhu llah maa ngi penku maa ngi xalfu maa ngi ngopp maa ngi ngalandu foo jublu suma jëmmaa waxut ne foo jublu suma jëmmaa fale foo jublu rek suma jëmmaa kooku xam gi rek moo ci mën a xettali jaam mu dellu wax moom yàlla ne qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad qul waxal yow Muhammad huwa luy mbittee mbit allahu yàlla ahadun kenn la allahu yàlla samadu moom nga jubloon ak loo mënte jublu nag yàlla lam yalid jurut kenn walam yulad te kenn juru ko walam yakun te nekkut kufuwan lum dendat kufuwan nawle ahadun kenn la Baay Ñas nañu su fekkoon ne yàlla am na carte d'identité kon saalu xul wallaahu ahadun mooy doon d'identité yàlla su fekkoon ne yàlla am na ID card kon xul wallaahu ahadun mooy doon ID card am ndax moo xam la yàlla xam-xam boobu yonent bi wax na ci hadiis bu wér ne iltaqaya malakayni bayna samaawi wal ard qaala lil uxraa min ayna anta min as-samaa'i saabihati min indillah min ayna anta min al ardi saabihati min indillah
yonentu mu ne yàlla dañ ko war a xam mu ne ndax ñaari malaaka dañoo daje ci diggante asamaan ak suuf mel na malaaka ma ne morom ma moo foo bàyyee ko mu ne ko maa nga bàyyee ko ci asamaan yi juróom-ñaareelu fa yàlla mu ne ko yow mi may laaj yi foo bàyyee ko mu ne ko maa ngi bàyyee ko ci suufi juróom-ñaareelu fa yàlla ki bàyyee ko ci kawi kaw mu ngi bàyyee ko ci yàlla ki bàyyee ko ci suufi suufit mu ngi bàyyee ko ci yàlla kon ñiy wax ne yàlla ca kaw ñooñu juum lañ ndax yàlla dañal na boppam ne amul barab moom su ko defee hadis boobu wér na ne yàlla dañ koy xam te yonent bi moo ko génnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ci hadis bu wér ne man xarafa nafsuhu xarafa rabbuhu yonent mu ne képp ku xam sa bopp rek xam yàlla kon képp koo xam ne yaa ngi weddi ne xam yàlla amut kon weddi nga alxuraan weddi nga it hadiis yonent bi te ku weddi hadiis yonent bi weddi alxuraan rek waratuñ laa lim ci jullit ñi loola leer na su ko defee yonent bi wax na ne sumay saaba ay biddiw lañ koo ci roy rek xam nga njub bi alxuraan waxee ci xam yàlla yonent bi hadiis ci saaba yi nga xam ne ñoo jamaano yoon te woon ak yonent bi te ànd ak moom ñoom it wax nañ ci Sidina Babacar laaj nañ ko ne ko noo def ak yàlla ba nga ca xàggee mu ne lépp lu may bugg a xool yàlla dox suma digganteeg loola ma gis yàlla loola réer ma loolu jaaxalul leen jaaxalu taalibe bàyyee ma gis yàlla loola réer ma mooy ko xas xam yàlla dootoo gis dara yàlla nekk fi nga nekk fi jomb na loolu la Sidina Babacar dëggal Sidina Omar laaj nañ ko ne ko yow ba nga àggee ci yàlla nan nga def mu ne wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim xaw ma pexe xaw ma kàttan lu mooy ci yàlla kooku moom xam na ne defut dindihut bëggut bañut te loolu mooy dayoo xam yàlla naka noonu ndey Aysata soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yonent wax na ne seen génn wàlli diine laaj leen ko jigéen su xonq si moom Aysata mooma nga xam ne la ëpp ci xam-xamu fiq yi moo ko génnee moom it wax na ci maarifa ci lan yelwaankat ba dafay yelwaan ci buntu kër ga mu jël sarax salat koloñ ko ñu ne ko Aysa loo jublu ci lii mu ne damaa xam ne balaay xàgg ci loxol ki ma koy sarax dina njëkk a jaar ci loxol yàlla moomu muy njëkk a jaar nag moom laa de gëttal kaw téef am yàlla jox la indi yàlla nangu ne ñi la yàlla dox na ci diggante ba kooku lu muy tegtale mooy wéral ne yàlla dinañ ko xam Aysa tàngoor laaj nañ ko lan mooy jikkoy yonent bi nag mu ne kaana xuluqul Qur'an soo bëggee xam jikkoy yonent bi rek seetal alquran mooy jikkoy yonent bi te kooku dëggal na xam yàlla Sidina Aliou nga xam ne yonent bi wax na ne anna madinatul helmi huwa aliyun baabuha man may njëndil xam-xam su dee dëkk man la waaye buntu dëkk ba nag mooy Aliou Sidina Aliou moom ba mu buggee xam-xam bii nga xam ne moom la gaa ñi wéet yi te mooy xam yàlla ne amul tem xam dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga tegtal ma yoon lu jëm ci yàlla mu ne ko amina ilayka faqul laa ilaaha illallah gëmmal sa ñaari bët ñi te na nga wax laa ilaaha illallah mu gëm ma ñaari bët ñi wax laa ilaaha illallah gisul dara mu dellu ne yonent bi dama bëgg nga tegtal ma yoon wu jëm ci yàlla mu ne ko amina ilayka faqul laa ilaaha illallah gëmmal sa ñaari bët ñi te na nga wax laa ilaaha illallah te nga boolee ko dëggu ak dëggal ak sell ak sellal ak bëgg
juróom yooyu mooy yóbbu nit ci yàlla dëggu dëggal sellal bëgg bam ca boolee juróom yooyu la wax jóor ne ra'aytu rabbi bi hayni qalbi fa qultu laa saaka anta gis naa suma borom ci suma boti xol la ma gis daal sikku ma ne yawa ci naa li wa ngoog kooku moom dëggal na ne yàlla dinañ ko xam gis naa yàlla ci suma boti xol la wax nga déggee ci ne botab bopp bokkut ak botab xol bët bi nga xam ne mooy janoog tabax yu tal yi le bokkut ak liy janoog jëmm yàlla ji loolu mooy xol moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àdduna ci te moom mooy xam yàlla moo koy garde yonent bi ne na inna fil jasadi mulqatun fa iza salaha jasada kulluhu fa iza fasada jasada kulluhu maa wal mulqatu allahu wal qalbu yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na nekk na ci jëmmi doomu aadama ji lumbu woo xam ne su xewee ne lépp nit ki dina xewén waaye su yàqoo nag lépp nit ki dina yàqu ñi laaj ko ne ko lumbu mooy wal mu ne mooy xol fii ngeen ñëw tey pour dëggal xam yàlla fii ngeen ñëw nii tey bàyyi ko Ndakaaru ba ci pàkkab Serigne Omar Fati Diallo mu mag nii tey lu tax xol moo fi bëggoon a ñëw seen ñëw gii xol a ko bëggoon ba ko xol bëggee tànk ne ko man maay sa naaru góor bi ngay war man maay sa automobile bi ngay war bi ma yóbbu la Kaolack yóbbu la kër Serigne Omar yow toogal rek nopp ne ko maay téléphone bi lay déglul xabaar ya lañ fay wax yow noppul rek noppulul bët ne ko maay lamp bi nga xam ne maa lay xoolal yëf ya lampe électricité bi nga xam ne maa lay xoolal yëf ya yow toogal noppulu rek loxo ne ko man maa la fay jàppal lépp luñ fa war a jàpp installation bii bi ngeen koy def seen loxo yee ko jàpp waaye xol a ko bëggoon a jàpp loxo noppal xol làmmeñ ne ko man maay sa antal pareet bi nga xam ne maa lay jottaleel xabaar yi yow noppaloo rek loolu laa waral nag su xol xewee ne lépp nit ki xeween waaye si yàqoo it lépp nit ki dina yàqu xol mooma nag mooy buur bi xol moomu nag mooy garde xam yàlla xam-xam boobu ba ca Sidina Aliou àddoo wali yi nga xam ne ñoom nga jamaanoante fam jaar bi agsi nag gudd na aristirement mënu ko jàpp fokk jàngale ay xam-xam ak i téere yu bari moo la koy mën a jàppal waaye maa ngi lay wax ne wali yi nga xam ne ñoo dëkk ci jamono yu mujj yi ak yu jëkkee yépp wax nañ ci maarifatu billaahi gannaaw bu ma la waxee li ci yàlla wax ci alquran wax la it li ci yonent bi wax la it li ci saaba yi yonent bi wax wali yi nga xam ne ñoo nekk ci digg bi mooy taabiin ñoom it wax nañ ci Abdou Khadir Jeylaani mooy sëriñu xaadir yi moo tax bu la xaadir waxee ne yàlla duñ ko xam rek ko moom moo xamul la Abdou Khadir nekkee woon rek Abdou Khadir Jeylaani ne na xaalaa duratul baydaa i kaan ijtimaa'una wa fii qaaba qawsin ijtimaa'u la ibati Abdou Khadir Jeylaani nee na ci duratul baydaa mooy tëmb bu weex ba ca asal lañ booloo xoon de benn booloo googu nag ñi xam yàlla ñoo ko xam mooy képp ku dem ca péyab yàlla ba yaay kii waay kooke yi mooy yow loolu mooy maarifatu billaahi mooy booloo ga nag ñëpp booloo xoon nañ de lenn waaye nag ci xaaba xaw seeni nag ci xalaat ñaari xocc yàlla lañ tàggoo may man ngay yow kii de kii kaa de kaa kooku dëggal na ne yàlla dinañ ko xam moom Abdou Khadir Jeylaani ci xam yàlla ba tey mu dellu wax ne mulkihi akbaru min mulkillah si ma nguur gii moo gën a màgg nguur ak yàlla Baye Niass ni maj si ba wax na dëgg
ndax yàlla xamul boppam te yàlla ëpp nguuram nga te Abdou Khadir Jeylaani xam na yàlla kon nguur ak Abdou gi ma ëpp nguur ak yàlla ndax yàlla ëpp nguuram nii kooku dëggal na ne yàlla dinañ ko xam. Cheikh ma Tidiane mi nga xam ne mooy sëriñu Tidiane yi te moom laa la njëlbéen woon a wax ne moo fi indi tarixa bi moom nee na noo day naahu min hadratal qudsi ya Ahmad faxruj man raaka raani xool nañ ma ci PM hadratul qudsi ba ne Ahmad Tidiane génnal ci mbeddi Fass yi daawul ku janoog yow tey rek man yàlla la janoot te Cheikh Tidiane lañ doon janoot kooku dëggal na ne yàlla dinañ ko xam. laaj nañ ko it ne ko waaw xam-xam bii mooy xam yàlla foo ko jëlee mu ne ba may gone lañ ma jëñ ci PM hadratul qudsi ba suma njëlbeen di suma mujj di suma njëlbeen suma lenn di suma lépp di suma lenn soo ma laajoon junniy laaj ma tontu la ko ci benn baat kooku dëggal na xam yàlla ndax maj soo bu dem ci PM yàlla ba boo ko contrôlé popp suuf yi dina ko compte boo ko contrôlé liitar yi géej gi dina ko compte boo ko contrôlé woon aaye alquran yi moom dina ko compte moo tax mu ne soo ma laajoon junniy laaj dinaa la ko tontu ci benn baat kooku dëggal na ne yàlla dinañ ko xam. wala yii nga xam ne ñoom lañ gën a jamaano xantet nag mooy maam borom Touba maam alaaji Maalik maam alaaji Abdoulaye Niass mii bàyyi ñoom ñëpp wax nañ ci xam-xam bi dëkk taalibe bu la ci weddi ci ya taalibe yooyu yërëm ko moo xamul la sëriñam nekkee woon rek waaye su ko xamoon dana dëggal ne xam-xam bi dëgg la fekkee ne maam alaaji Maalik la wax na ci wax ju wóor ci téere ba ñëw sa jëritul xulóob ne walaw laa sukkoonul xaalamiina li xayrihi raawahiyaanan wal ilaahul xaribo mu ne su duutoon jéng gi nit ñi jéng ci bëgg leneen lu dul yàlla kon dinañ janoog yàlla ndax yàlla ku jege la jege na ndax jege na bi alquran tudd ko alquran ne na fa isaa sahalaka ibaadi annii fa inni qaribun ujibu daawata daa'i isaa daani falyastajibu lii yow Muhammad su ma jaam ñi laajee ne anama wax leen ne man ku jege laa dina uyu aje woote fa ma wooyee ndem woona ma Yaaya Jammeh boo ko bëggoon a gis tey leetar lañ lay bindal signé ko leetar ba sax suñ ko xoolee gis ca benn ayib yow dootoo ko gis yow te daañ la mbugal yàlla nag ne la an naa jëli su man sakara nii danaa toogaaleeg képp koo xam ne xaw na ma rek dinaa toogaaleeg moom an naa jëli su man sakara nii dinaa toogaaleeg képp ku may tudd rek maa ngi toogaaleeg moom waxtu woo waxee ne yaa rabbi rek yàlla tontu na la ne la labbayka abdi laajal lu la neex ma jox la kooku ku ñu war a xam rek la ku jege rek moo ko mën mu dellu wax moom yàlla ci alxuraanam bi naanu aqrabu ilayhi min hablil warid nun yàlla ñoo gën a jege jaam bu nekk buuma xolam waxut man yàlla de am na fu mu wax man waaye am na fu mu wax nun loolu lu mu lay tegtale mooy ñiy kontoor ne taalibe bàyyi dañoo bari ay yàlla Xadi ne yàlla la Mariama ne yàlla la Moodu ne yàlla la Ibrahima ne yàlla la yàlla yi dañoo bari yàlla tuddal boppam naanu tuddal boppam annaa naanu mooy mbooloo ma annaa mooy kenn ka loolu yëpp yàllaa koy wane ne man dañ maa war a xam moo tax mu ne ñun yàlla ñoo gën a jege jaam bu nekk buuma xolam buuma xol nag duwul buum gu ñuy takk ci sa xol bi mu yendaantalu ci sa dënn bi buuma xol soo ko buggee xam mooy yëg gi nga yëg ne néeg bi tàng na te ventilateur bi tàkkatul mooy yëg gi nga yëg ne guddi ñëw na mooy yëg gi nga yëg ne nodd nañ timis mooy yëg gi nga yëg ne ñu ngay wasifa mooy yëg gi nga yëg ne danañ mawlid mooy yëg gi nga yëg ne yaa ngi Medina mooy yëg gi nga yëg ne danañ gàmmu ëllëg mooy yëg gi nga yëg ne xam nga fee bàyyi ko